ku ko bëgg a gis da nga kaa fekk si ba mu dëkk Chacha du génn fam toog lay toog di liggéey loo gis nag. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp gi ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag seet si waat nañ Chacha Saliou diggante Chacha Saliou Thioune boutique Waly Bambey mën nañ sax alentour la ñett ñooñu waxtaan bi nag duñ ko focusé ci kenn mais comme que ñun saa su ne dañuy far di dox ci bu kii waxee li ñu dem seete ca kam ko wax laaj ko luy problème bi tey ñu fekk si waat ko ci boutique am fas yéene si xamu waxtaan dégg na Waly Bambey keroog bi mu defee sorti nii Waly Bambey guddi mixa Waly Bambey tamit tontu na ko wax na ko ay kaddu moom tamit ñàkkoon ni dégg na ko mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo Chacha Saliou maa ngi lay ziar. moom maa ngi delloo ziar maa ngi nuyu Sénégal yëpp. ayca Chacha tey waxtaan bi dafay bokk ci li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey dégg nga ko ginnaaw bi nga xamante ni defoon nga ko vidéo ni guddi ku ko bëgg a jàpp na dem mixa tontu na la ni la mixa liggéey moom fa yóbbu waaye yow tamit wax na la ay wax du ñàkk ni gis nga vidéo boobu noonu mais lan nga koy wax Waly Bambey. moo maa ngi lay nuyu di la ziar Waly Bambey li mu wax yëpp dégg naa ko mais Waly wérul dof la te loolu man du ma si tontu du ma nekk fii di tontonteeg Waly Bambey dèjà man ñi ma xam nañ ñi man du ma wax lu ñaaw xaw ma lu ñaaw du ma def lu bon léegi nag Waly dama koy jox benn conseil rek laa koy jox ni ko àdduna dafa gudd tànk te ba mu mettee lu mu metti nekk na sama kër ma koy jox lekk. di ko jox naan di ko toppatoo di ko jox internet muy utiliser lépp loo xamante ni mi ngi ci kër ga rek mu ko utiliser di nelaw ba heure bu ko neex bu yeewoo ñu taajal ko añ bu neex yow xam nga sama kër di fa nekk dangay lekk ba suur naan ba màndi mais yow doo wax lu baax loolu su ma koy tooñ naan koon guddi mixa dafa nekk sama kër di dem mixa di dem chaque jour muy dem mixa ba soppis waaw. Waly Bambey day dem mixa ba may def vidéo di tooñ noonu di reetaan. ma naan leen suuf gi laaj leen ko mi ngi jàmbat put bi mais suuf gee gën a feebar dafa nekk di dem mixa ma woo ko conseillé ko ni ko Waly defal nii ak nii mais bi ma xamee ni ab dof la ci laa ko bàyyi goree di weesuwul nga nekk nit bi ngay dem sax tàgguwoo ko ba pare Waly dama ko doon jàppale di ko may mu lekk di ko may mu naan di ko may ay yére. waaw bu doon dem fenn boo gisee interview yu mu def yu bëri dama siy tudd ba ci bi mu demee 2S. ak bi mu demee TFM yëpp tudd na ma dama ko doon jox ay yére muy sol buy dem xam nga man damay jaay yére góor dama ko doon may ay yére muy buy dem mais loolu yëpp garaaw li ma waxal si lu ñaaw yëpp garaaw amul problème waaw. kon tey jii nii moom est-ce que nekkul vidéo boobu nga xamante ne yow yaa ngi doon tooñ naan guddi mixa xam nga. waaye su ko ay mbalak laa ko jàppee sax ndax man du ma yàq nit moom yàq mais man du ma ko yàq man du ma yàq loolu ay mbalak laa ko doon defee nii di kaf. xaw ma woon ni sax lii nii dafa indi ba pa waxim wax nii dafa ñaaw. amul problème mu doon wax boo xamante ni. parce que Waly daf ma doon waxal lu baax am na ci preuve yoo xam ne mi ngi sama téléphone seq naa ak moom ay teraanga toog na ci internet yi toog na ci média yi fu ne wax na ko parce que man teraanga laa xam man ku ma xamanteel jinaa la teraanga dama man sama nit. mais comme moom ab dof la déglu fii. Chacha ku ko bëgg a gis da nga kaa fekk si ba mu dëkk Chacha du génn fam toog lay toog di liggéey loo gis nag gars yi jaay fii si dëkk bi Chacha da koy jaay te bientôt di ngeen gis mu tëjee magasin. kon daal caaxaanul day liggéey ñu xamee ko noonu liggéey bi muy liggéey moo waral muy waxee noonu ni muy waxee pour ñu comprendre ko. te loolu defal nañ ci lu bëri nu muy waxee non defal nañ ci lu bëri man xam rek dama nekk nit koo xam ne mooy loolu daal xam nga di nuyu El Hadj borom Bambey. dégg nga. lii sa kër la woon. lii sama kër la lii sama kër la woon jamono yi mi ngi nekk sama kër léegi Waly moom su waxee lii ak si yeneen vidéo yu bëree bëri su waxee lii si man mu génn sama kër wax si man lu ñaaw loolu amul problème parce que man la ko mujjee def. ñi mu génn ñëpp da leen a yàq waxalul kenn lu baax mais lii moom boppam lay yàqal day tax kenn dootu ko ñemee héberger te moom mënul fexe ba am sax benn néeg boo xamante ni war na ci mën a dëkk dañ waxante dëgg benn néegu 30 000 wala bu 40 000 sax nga am ko di ci dëkk kenn bañ la héberger
nit da ngay segam jigéen ñi ñooy demal seen bopp saxantuma la ak góor mais nit da ngay fexe mënal sa bopp bañ a wéeru si kenn bañ a yaakaar ci kenn su ko defee kenn du la yeb man mi muy xas de maa ko gën demen parce que dëkk naa fu baax te maa ngi gérer sama lépp loo xamante ni war naa ko gérer maa ngi koy gérer liggéey yi wàcc laay def yor sama boutique di ko gérer nekk PDG yor sama entreprise di fay ay nit kon man mi muy xas man du ma moom te moom du man wax dëgg fa yàlla te dootuma ci wax sax na ay wax Waly yi dootuma ci wax parce que wérul dof la. wax na ci ba laax Mame Ndiaye Savon donte sax loolu du débat bi mais dégg nga naan Mame Ndiaye Savon boo demoon mu joxe ci diw beeg wax nangam. waxal ci sama sungufu ngóor gi moo gën sama sunguf si nga xamante ni yëngal na réew mi sunguf bi nga xamante ni bu fekkee ni dégg nga maam dangaa yoom sax soo ko jëlee dégg nga maam dangay wér waxal ci loolu moo gën. mais li si diggante moom bi ma nekk. ci promo bi nga diggante mais. ma ne ci promo laa nekk moomoo ci promo. mais léegi nanga ko wax ci waxu gars yi du li problème bi. déggoo li ma la fukki ci promo laa nekk fi mu toll nii waxal waaw. lii sungufu lal. lii sungufu góor la moom. sungufu ngóor. 100 000 moo ciy jaay ak 50 000 mais sunguf si boo ko naanee maanaam guddi googu moom doo wàcc da ngay sëy rek. 100 000 ak 50 000. 100 000 50 000 maanaam doo gaaw a daanu sunguf si boo ko jëlee ba fekk ba pare sunguf si day faj tële. day faj tële. sunguf si day faj tële. góor goo xamante ne mënatul dara ci digg néeg. góor goo xam ne mënatoo dara. kër gi neexatul ñëwal nga jël sunguf si. mag nag mag lu mën na mag dara maanaam ku dem ba am 72 ans. maanaam ñëpp koy jël ba pare moomoo li si gën a neex sunguf si mën naa ko ñam fii ma toog en direct amul effet secondaire mën naa ko naan fii. fii ma toog nii barki sa. jigéen est-ce que dina ko jël. jigéen da koy jël góor da koy jël mais jigéen tuuti nga si ñam day tax nga mën a tenir. nga mën a tenir. waaw jigéen da ci ñam góor mooy jël sunguf bi dose bi mais jigéen bu la neexee nga ñam ci parce que boo ci ñamulee. affaire bi ni mu war a neexee du ko neexee parce que boo ko jëlee yow ku jigéen gi da ngay am envie maanaam yéen ñaan ñëpp da ngeen di am envie yéen ñaan ñëpp da ngeen di sëy rek nu mu leen neexee. mu neex yàgg. moom sunguf si waaw. mais c'est ça yow chaque jour nga indi lu bees chaque jour nga def ay révélation yu bees chaque jour nga indi man xaw ma fa yow xanaa yow da ngay dem Nigéria yow si kii man fépp laay dem moom man international la fépp laay dem xanaa gisoo saabu bi ko. saabu baa ngi ni bii tamit yëngal na réew mi bii tamit saabu anaconda bi la yëngal na réew mi ginnaaw bi nay dëgër yëngal na réew mi jaxase ko ñëpp naan maan Chacha pommade bi moom léegi waxatuma ci. saabu moom laa doon laaj naa la ba xam saabu kanam la nga ne ma déedéet saabu bi du saabu kanam saabu bi gis nga maa ko nëbbu yow gis nga saabu bi man maa ko nëbbu parce que fii dafa rafet torop ni mu mel nii waaw dafa rafet. dafa rafet léegi saabu bi moom wax dëgg fa yàlla dagg-dagg bi da koy gën a rafetal da koy gën a génne. loolu dagg-dagg ba daa amul lu ñaaw góom lay rafetal góom kay baaxul la. maanaam xam nga anaconda bi dafa am foo xam ne dafa rafet anaconda xam nga coupe bi nii day rafet dagg-dagg bi nii léegi nag bopp anaconda. xalil borom laay asen mooy wax noonu de. waaye xalil yàq nga. léegi comme bopp bi ni mu rafetee anaconda jëmb bi soo ko diwee pommade bi xam nga sama pommade bi day koy guddal réer ko siddi di génn mais xam nga day am benn dagg-dagg bu ciy nekk benn ronron bi yaa ko gën a xam moom. ronron man kay xaw ma ko man saabu bi day gën a génn dagg-dagg bi da koy rosal saabu bi da koy rosal maanaam booy jël saabu bi sa anaconda bi 2 tons lay doon cat bi day rose saabu bi nga koy raxase bopp bi rose te bopp bi rose bi am na ci solo. waaw mais yow man c'est ça. ba pare doo gaaw a daanu. waaw kay comme lèvre rose gisoo kii bi ni mu rosé nii. da koy rose. développement de sexe bi nii mais day rose. sexe bi day rafet rose dagg-dagg bi day rafet rose ba pare nag dangay am ñaari ngëpp ak xaaj. day ngandal dafay yokk li nga yor day gudd li nga yor day rëy ba pare dina set 5 minutes nga ci raxas kii bi. mouchoir lii tamit mouchoir la. sunguf saa ngi nii gis ngeen sunguf si. 50 000 100 000 moo ci am waa. waaw sunguf te lii nag sénégalais yi ñu ngi koy jël bu baax parce que bu ñu gisee nu livreur yi di demee yaa ngi comprendre téléphone di sonné wax dëgg fa yàlla dafa mel ni sénégalais yi bëgg nañ ko. waaw dañoo wala waa Europe ñoo ko gën a bëgg wala luy problème. ñëpp ko bëgg Sénégal dañuy jënd sunguf si barki Serigne Saliou Mbacke dama koy jaay kilifa ñoo xam ne ay maara lañ.
barke alxuraani karim dañ may woo di jënd sunguf si di ma booleeg seen yeneeni xaritu maara ma leen koy jaay. moom sunguf si. moom sunguf si am na maaro yoo xam ne dañ ciy liggéey dañ koy jënd di ko jaayaat ak di ko fajee ñoo xam ne dañoo tële sunguf si day faj tële maanaam boo tëlee soo ko naanee da ngay wér. sunguf si. moom sunguf si day faj tële de maaraay dañ koy jënd si man lu bari. di ko jox ay nit di leen faj. waaw. yaa ngi doon ñëw ci musuwaar bi maa ngi dégg ngay wax musuwaar musuwaar bi pour lan la boo fubalee ma ñàkk wala la. musuwaar bi déedéet moom tamit pour sëy la man ay yëfu sëy rek laay jaay moom man dama bëgg loo xamante ne nii. sëy neex nay tàng. man nay neex sama yoon ci suba. moo man sama yoon ci demee nay neex nee naa la loo xamul kañ lay jeex loo romb nay neex léegi musuwaar yi moom tamit dégg nga maam danga koy jël bon genre liquide la danga koy fompee anaconda bi di ko fa fomp ba ci biir dagg-dagg bi danga ko fay dugal da koy anesthésie. waaw mi ngi nii gayte la da lay yóbbu samedi ba dimanche la ni nga biddanti musuwaar bi noonu la garaawee noonu la efficace noonu la neexee saf sàpp la def yow mi nga xamante ne essayé gool musuwaar bi ñëwal nga essayé ko neex na saf na tëyëx bi dina neex tëyëx bi dina yàgg. pommade bi tamit moom moo nekk nii ngëbaat bi mu des. ngëbaat bi moom Sénégal gi yëpp miir nañ ko si yow parce que ñu bari sax dem nañ ba def mel lii la ñu. xale bu jigéen daa dugg ci live bi ni ma pot yi dafa bëri ci mbaritu Europe yi. façon pot bi dinaa xam nee na façon pot bi nee na dafa bëri si mbaritu Europe bi nee na da koo xàmmee moom. ci mbaritu Europe bi fu ne lañ koy sànni. ñu naan kuy ngëbaat. ñu naan kan mooy ngëbaat man leen maa ngi nii. ngëbaat bàyyi Chacha business. nee naa la pommade bi moom ngay jël mu yokkal la sa anaconda bi day gudd day rëy boo ko jëlee awra bi dina gudd dina rëy siddit yi dina génn mënoo ko jël te yoroo lu gudd yoroo lu rëy ba pare premier jour ngay gis résultat te amul effet secondaire man la yow mi nga xamante ni essayé goo ko kaay nga essayé ko pommade bi baax na pommade bi wóor na pommade bi efficace na te amul benn effet secondaire day gudd day rëy day dijj te day dëgër. ngay roof muy niin waaw roof muy niin moom moo nekk nii dina gudd dina rëy dina dëgër dina moom pommade bi moom guddal rek lay def ba pare doo gaaw a daanu soo ko jëlee boo daan def benn da ngay def ñaar ba ñett mais li ma gën a neex man ci sama ay produits mooy boo ci jël résultat bi ci premier jour nga koy jël gis sunguf bi tamit noonu la sunguf bi boo ko jëlee 5 minutes ngay taxaw bu la neexee mëq bu la neexee booleeg ataaya bu la neexee booleeg tee bu la neexee booleeg café loo ko booleel mu dem bu la neexee sax nga suy ci ceeb bi lekk barki yàlla amul effet secondaire bu la neexee nga sotti si ceeb bi lekk bu la neexee nga tibb maq lu la neex nga koy def moom sunguf si man dama si ñam ndax wexul deful dara c'est ça de man li ma koy gis muy wax naan yëre yi dama koy jaay ak diw yeeg yooyu sax bariwul mais léegi moom ci mbirum sëy mi rek lay dox c'est que sëy mi moo gën a dox Sénégal ñëpp dañuy sëy góor ak jigéen ñëpp ay sëy mag ak ndaw ñëpp ay sëy dafa neex. dëgg xam ne nag sëy daa neex nag. ah sëy dafa neex de. sa pour laa sëy nag ah. moo am nga jabar. ah déet noo def ba xam ko yow laa. man tamit am naa jëkkër. mais yow sëy moo gën a dox fi mu toll nii damay xalaat sax. fi mu toll nii xam nga lan laay xalaat nii. diw yi est-ce que nu ma ut ku ma ko jox. dafa ko ci affaire sëy. léegi damay jël sama benn assistante ni ko yow gérer ba diw yi. waaw parce que li ngay def communiqué man il faut ma ut jël sama benn assistante boo xam mooy live diw yi nag ñu ngi koy jënd mi ngi dox bu baax. mi ngi jar bu baax mais il faut ma ut benn assistante boo xamante ne nii mi mooy focus si diw yi di ko live. parce que amoo jotam. waaw parce que man amoo jotam man fu ma toll maa ngi ci garabu ngóora yi. waaw man lii rek laa bëgg di jaay parce que man dama bëgg ay wax te lii ba ma koy jaay day ànd ak ay wax waaw man noonu laa mel man dama bëgg ay wax comme ça dañuy wax kii dafa vulgaire kii li muy wax dafa ñaaw léegi nag moo tax man laay fatuma diw yi commencement bi daan naa live diw yi ak produit forme yi mais laay fatuma diw yi léegi fi mu toll nii man pommade yi laay live musuwaar yi sunguf si ba pare sunguf si nag dafa yëngal réew mi moomoo waaw sunguf si moom. man télé maa ko fi jëlee. anaconda bu ndaw maa ko fi jëlee. gaaw a daanu maa ko fi jëlee. mais man li ma jëlee ci réew mi dafa bëri. tax naa benn góor gaawatul daanu ba pare tax naa benn jeeg du nelaw
sunguf si boo ko jëlee benn jeeg du nelaw musuwaar bi boo ko jëlee benn jeeg du nelaw ba pare yow mi nga xamante ne ni dégg nga maam sa awra bi dafa nooy dëgërul pommade bi moo koy dëgëral ba mu wow koŋ xeeru géej moo koy raw lii lu wow koŋ la boo ko jëlee anaconda bi dina gudd dina rëy dina dijj man moom fu ma fekk anaconda guddal ko waaw man anaconda fu ma ko fekk gàtt moomoo naa ci doole anaconda bu gàtt yow rek la ragal déedéet anaconda bu gàtt bu nooy non pommade bi du ko jaarale yoon da koy ngandal guddal ko rëyal ko ba pare sunguf si tamit moomoo sunguf si yëngal na réew mi waaw maara yi sax nañ dañ may seet si barki Serigne Saliou maara yi sax dañ may seet si ay maara yu mag dañ may seet si dañ may contacter ma leen di jaay sunguf si di leen ko tegal muy dem waaw wala ñoo xam dañuy yónni seen safoor ma jox leen sunguf si seen safoor yóbbul leen barki Serigne Saliou Mbacke sunguf si du caaxaan sunguf si ñëw leen ngeen essayé ko yow mi nga xam ne dangaa tële wala yow mi nga xam da ngay gaaw a daanu jigéen da nga koy satisfaire jigéen boo ko takkee da nga ko war di ko satisfaire bu baax a baax di ko jox loo xamante ni da koy doy sëkk bu yeewoo man sama benn xarit fii si boutique bi sunguf si laa ko joxoon nee na ma fi mu toll nii madame xaritam la ma indi léegi mu